onge bila bisimilah inna wani yàllaaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuy nañ kilifa diine nuy kilifa aada nuy njabootu làmb yëpp dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte sam ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat waaye tam di ñaanal bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana yéen a ngi ci site bu baax bi site bu bees bi site bu bees tàq Tekima TV ci biir làmb ji waaye nag combat ci biir combat ñu ànd ak Ouzin production le 6 mars nee naa du yomb cey le 6 Ouzin production nee naa ñu ngi arène nationale combat yi neex yi fii lay taxawee fii lay leeree fii lay lépp di leeree waaye nag ñaari adversaire ngi nii taxaw ñuy bëri combat spécial adversaire de taille xool leen niñ ma tiimee ñoom ñaar ñi tey biir combat arbitre siffle génn seen diggante daal moo leen fi bàyyi aja champion bi jege si nuyu tuuti champion bi nuyu naa la. fay naa la. wala caméra baa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax a baax. noo def. maa ngi si jàmm bu baax. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp waaw di sant yàlla di nuyu Sénégal di nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax a baax waaw di sant sama yaay di sant sama papa di ko ñaanal jàmm di nuyu ki ma àndal Matar Dramé maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama adversaire di ko ñaanal jàmm di la nuyu waaw di ñaanal yàlla site bi jëm si kanam. waa Tekima TV. waaw Tekima TV jëm si kanam ñu àndandoo di tekki ñun ñëpp waaw. aja nuyu naa la. fay naa la. aja nuyul ñu tàmbali. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp bàyyiwuma kenn ba ci sama anniversaire bi ñi mu àndal ñëpp ak sama waa koñ maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp waaw. loo dugal ci adversaire. non kii dara. dara dugal la ci moom. dara yow gis nga kii ni mu toll. lamb la rek. lamb rek moo ñu boole. lamb rek moo leen boole. lamb dong moo ñu boole. dégg nga lu mu wax. waaw non loolu la wax làmb moo ñu boole donte dama koy nangu làmb moo ñu boole. mais man lu dugal ci moom. moom problème adversaire moo ma dugal si moom. ñun ñaan ñi problème adversaire moom problème adversaire moo ma dugal si grand bii nii. da ngay ñëw. lu tax nga ne grand la. non grand la moom kii grand la si man moom xam na ne grand la si man man xale bu ndaw laa billaahi. dégg nga lu mu wax nee na grand la. waaw grand laa la wax comme loolu la wax nangul naa ko loolu. bu mais yow lu tax nga koy nangu grand bu ko nangu grand bàyyil ma nangul ko grand bi li mu gis. ba wax ko waaw bàyyil ma nangul ko ko. waaw yéen ñaar yow am ngeen sikkim de moo ma ci jaaxal. waaw loolu nag moo tax moo ma jaaxal man mii. waaw. mais yow lan nga ko naral le 6. non yéene naa ko jàmm ak salaam mais maa ngi ñaan yàlla incha allahu rabi ba bés ba ma yàlla na may la may ndam ci kawam. yomb na de da nga ñëw rek ne yéen naa ko ba keroogee yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam. incha allahu rabi loolu rek laa koy ñaanal. dégg nga lu mu wax. waaw moom gëm-gëmam la wax rek. non dafa mel ni ku la xaw a wurus lan la. non du loolu sax xañ na moom noonu la mel noonu la ko yàlla bindee. waaw noonu la ko yàlla bindee man tamit dama ko ñaanal jàmm ba le jour ba rek yàlla may man dem si kawam. mais lan nga ko naral lan nga ko naral. non li ma ko naral bëri na. ndaxte man xale laa dama nekk si yoon te dama war a dem. te Saalum dañ ma yaakaar Wakaam yaakaar ma Nioro fépp yaakaar ma dama nekk xale boo xam ne dama war a prouver si làmb donte que problème de adversaire moo tax booba léegi mënuñu bëre. mais def nañ li tax ñuy war a bëre ak nit ñi ak mbëri yi ñu fi nekk. billaay walaay talaay dañoo mën li ñuy def te ay xale yu ndaw lañ xale 2000. xale 2000 boo weesoo ma jox la sama carte nga xool ko. xale 2000 nga am de xale 2000 nga am. waaw loolu la wax moom mën na nekk mais kon carrément kon nangul naa ko li mais arbitre siffle génn sa diggante ak moom. waaw lan nga ko naral. non xam naa combat bi du yàgg. lan la wax nga am combat bi yàgg. non dafa soxla. waaw. te man mi muy fekk si man maa ko gën a soxla combat bi. arbitre siffle génn sa diggante ak moom. combat bi du yàgg. ñeme ngaa dox ci kawam xeex ak moom. wallaahi laasim lu mu woote ma fekk si ko. arbitre siffle génn. man du ma xaar du ma mbër sax muy xaar man sama combat même ba pare sax man du ma xaar même samay supporter bu arbitre siffle ñoom ñëpp dañuy toog si suuf man du ma xaar. arbitre siffle la. moom arbitre siffle moom moo tere moom combat bi jeex comme ni nga ko waxee. ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom. ñeme naa lu ko raw. samp jaaga xeex. billaay wallaay lu mu indi fekk ko fi. mën naa jeexee ci kaw ko. mën na jeexee su lu ne mën na koo jeexee kaaw ak bëre fépp mais daal li nga xamante ni war dinañ ko def si jour ba incha allah rabi. arbitre siffle mu daw wut si la. ma teel ko. ngeen ne runkum daje. man ak moom bu ñu nee runkum dànk mu xam ne xale 2000 jàpp na ko. ngeen ne runkum daje. waaw bu bés ba incha allah rek man li may indi dinaa ko indi xam naa ne comme nee na xale 2000 la. waaw xale 2000 la nee na xale 2000 mi nga fiy def bu woo kongu. bu bés ba dina xam. bu woo kongu saf sàpp dëgër këj. waaw.
mais li muy fekk moom moo ko gën a xasaw. lu mu fekk. li mu fi fekk. moo gën a xasaw fëpp. caaxaan. xale laa de. barki alxuraan lu mu yaakaar ne bu ko ñëwee fekk ko fi. lu raw loolu la fi fekk. te li ma lay wax du caaxaan. mais arbitre siffle génn sa diggante ak moom jàkkaarloo ak moom ngeen xoolante. jàkkaarloo ak moom. mi ngi noonu jege si yow tuuti. mi ngi nii jàkkaarloo leen. gisante nañ bu baax. waaw. bu bés baa daal. li ñuy ñaan yàlla. nga ko fexeel. fexeel ba jour ba. li mu wax le mu waaw mu am appliqué ko. donte ko moom grand la man xale laa. waaw mais man maa soxla man moom du ma ko xaar. tontu ko. waaw comme du xaar. dañuy daje. loolu rek laa ko xam. ñeen da ngeen di daje. bu soobee yàlla làmb ju neex lay doon nag. mais yéen ñaar da ngeen a rusante yéen lan la dañ leen a fay. non du rusante sax doon nii lañu yàlla bindee quoi xañ na du ñu joxe kàddu yoo xamante ni tey bu ko déggee dañuy xeeb. mais bu arbitre sifflé tëj barrière yi yéen ñaar kese ci biir géew gi yéen a fay daje. incha allah bu arbitre sifflé ba tëj barrière yi. loolu sama diggante man ak moom la. loo ko nara. bëri na loolu surprise la ba jour combat bi incha allah rabi n'est-ce pas yaa ngi fi. maa ngi fi kay bu soobee yàlla dañ ko gis caméra di ko reporter. bu soobee yàlla mais arbitre sifflé combat spécial ba arbitre sifflé na génn seen diggante. bu soobee yàlla da nga gis lu bees tax. lu tax lu ñëwaat si arène nationale bii nii. lu ñëpp di débat incha allah. wallaahi. waaw di sant yàlla bu baax a baax. di julli si yeneen bi di sant samay ñaari waajur. waaw di sant ñi ma àndal yëpp di sant sama grand frère Matar Dramé. waaw di woo ñëpp nag. di woo ñi may war a jàppale si làmb ji lépp. maa ngi woo ministre de financement Moustapha Ba. di ko woo si combat bi di woo Cheikh Samb responsable politique. maa ngi koy woo si combat bi di woo Matar Fall. Babacar Diédhiou maa ngi koy woo si combat bi. Alsane Mbaye maire Proxaan kuy jàppale jeunesse bi la maa ngi koy woo si combat bi mu jàppale ñu. di woo Biba production mu jàppale ñu Nafi Sow responsable politique la maa ngi koy woo si combat bi di woo Malaw Sow di woo Cheikh Sow di woo ñëpp di woo waa Saloum yëpp bàyyuma kenn Proxaan Nioro Njengeen Kër Moussa Kër Massar Kër Ali Samba fépp bàyyuma kenn surtout waa Kër Ali Samba fu ma dëkk maa ngi woo waa Wakaam moom di woo ñëpp lébu yëpp maa ngi leen di woo man doomu tukulóor laa ak lébu man si lébu yi laa yaroo Wakaam laa yaroo noonu la demee nag di woo waa Wakaam yëpp gaalu maari yëpp maa ngi leen di woo nañ ñëw jàpp si combat bi le 6 incha allah ñu defaral grand bi bagage bu soobee yàlla mu bàyyi ñu xale yi ñu ayca looy woote ak looy tàggatoo. non man maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina sama waa koñ non comme nee na de bu bés ba maa ngi woo sama grand frère yi ñoom Maysa ñoom Papa Cheikh ay ñoom Patro Wad ñoom Bana Diop ay ñoom Maysa yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ay ñoom Alaaji Góoram sama grand frère yu baax lañ wax dëgg yàlla dañ may jàppale carrément ma ko noobu c'est que tey bu lu ma mën tey bu yóbboo ma ne ak ñoom maa leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm bu bés ba incha allah ma ñëw defalal saawaay affaire dem sama yoon. incha allah mais yaa ngi nëbb état bi de. yaa ngi nëbb état bi de. non bu doo bés bàyyi ba si incha allah yaa ngi nëbb état bi de. jaru ko. yaa ngi nëbb état bi de. non bu bés ba luy nëbb ci état bi. non bu bés ba lamb ji nga xamante ne ñëw na ba pare. non jaratul noo bëgg état. ayca tey le 6 mars ak Ouzin production le 6 nee naa la du yomb ci ñaari champion yi du yomb de. incha allah rabbi non du yomb comme ni nga ko waxee rek. waaw comme ni nga ko waxee di woowaat rek ñëpp waa Saloum man Saloum laa juddoo awma lu dul kër Ali Samba. waaw di ñaanal jàmm ñëpp di ñaan sama benn xarit caabi da koo féetee ginnaaw muy comment dirais-je Modou Aïssa maa ngi koy ñaanal yàlla tegal ko natt bi mu nekk yàlla génnee ko fu mu nekk yóbbu ko si njabootam si yaayam ak papam ndaxte soxla nañ ko vraiment di ñaanal sama grand frère Xumna Diagne dafa génn àdduna di suuf sedd si kawam waaw di ko jaale waa kër Ali Samba yëpp di ko jaale jeunesse kër Ali Samba bi yëpp di leen ko jaale di ko teg si loxo président jeunesse Aliou Guèye waaw di leen jaale suñu xarit boobu noonu muy Xumna waaw di wax Modou yàlla na ko yàlla génnee fu mu nekk yàlla indiwaat ko kër Ali Samba incha allah rabbi di nuyu waa groupe fans club bébé ëmb bi yëpp ñooro fépp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn cat ba cat taw ba cat waaw di woo ñëpp si combat bi nag ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax ñu jàppale seen doom doomu Saloum doomu Wakaam waaw bébé ëmb seen man dama ko bëggoon quoi bi ma nekkee xale
booy ñoo jël tur boobu jox ma ko temps bi may mbapat bi ma nekkee xale man xale bu ndaw laa doon mbapat. ñu ne la bébé ëmma boobu maa ngi nekk xale ba dem ba màgg tur bi di law nag. bébé ëmma bu Kolobaan mbooloo. bébé ëmma bu Wakaam bu Saalum bu Poroxaan. bu Ñooro bu fépp. man maay mburu dëkk bi. wallaahi. est-ce que dee ko dina la ci bàyyi. waaw boo ko rek. yaay comme mooy borom man maay assurance bu Kër Mbaye Fall. yow Kër Mbaye Fall dugg yaa. na xam ne. mu dugg leerul de. waa Kër Mbaye Fall dana yónni yàqamte la. ci diggante Kër Mbaye Fall. ak Wakaam. loolu diggante boobu noonu dina métti de. kan mooy yéeg arrêt di daan wala keneen ki mooy yéeg arrêt di daan. ñun waa Wakaam ñoo yéeg arrêt di daan ba yegg ba Kër Mbaye Fall. waa Kër Mbaye Fall. waa Kër Mbaye Fall waxuma la romb arrêt di kii mais dañuy yéeg ba romb foofu. ba romb foofu. wallaay la. ayca jërë ngeen jëf kon le 6 ñu xool ba xam kan mooy yéeg arrêt ba fee wala kii mooy yéeg arrêt ba fii le 6 lañ koy xam jërë ngeen jëf.